yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi yaqini ilal janna bima laysa yuhmadu rasulun karimun baynana zara ahmadu yaqini ilal janna bima laysa yuhmadu rasulun karimun baynana zara ahmadu ak ña nga xam ne dañoo nekk ca kër ya te am gàllankooru ñëw ñëpp ñi ngi lay siyaare ngir jëm sëñ Touba ndax yaakaar naa ne bénéfice bi gën a tonawu li jiitu ci bénéfice mooy siyaare ci tey jii dereti sëriñ Touba te sëñ Mbàkke loo woyofal sa jëmmi sëñ Touba nga fi waaye ñi ngi siyaare sëñ Aliou Tandine mi nga xam ne yàlla dogal na mu bokk ci njabootu sëriñ Xiisa Jenn di imaami kër gi sonn ci tout tànk yi lool di leen jàngal ak mboolem ñi ko ciy jàppale muy ñi nga xam ne duñ leen lim waaye ñoom ñëpp am na ñu koy jàppale ñuy liggéey bu rafet sëñ Aliou yow itam ñu ngi lay siyaare bu baax ci bis bi. ñoo ngi siyaare mboolem président daayira Seexul Xadim yëpp ñoo ngi siyaare mboolem jëwri ni kër liggéey sëñ Touba bii ndax kenn ku woyof ci liggéey bi amut kenn ku jiitu ka ca des topp ci amut liggéey bi liggéey sëriñ Touba la liggéey bi liggéey diine islam la noonu ko sëñ Mamoun Fall doon waxee naan fii ñëpp fi bokk yam mooy dëgg. fii barab bi soo ma doon laaj ku ko moom bala maa tudd murit dama naan laayee na ko moom ne la tiijaan ko moom ne la xaadira ko moom ne la ñasee na ko moom dama lay limal bu lu bari ndax soo tëbee tam ne murit rek la Cheikh Mouhamadou Mourtada doon wax nee na bu ne kërug sëñ Tuubaa mu ne deen ko wax kërug islam ndax am na ñoo xam ne ñaari dañuy teggi te ñëpp ko moom loolu gis nañ ko ndax fii wàccee nañ fi kamil yu bari yoo xam ne njabootu Alaaji Malick ñoo am ku wàññiku ñu toog fii fi leen yendu keroog loolu mooy wane ne liggéey Cheikh Modou Mourtada góor yàlla sunu borom nangu na ko waaye jataay bi ku ne xam ne jataay bii bu taaru la bu sogu la boo xam ne nuróo na ak jataay Touba ye te mel na ne jataay bi liñ fi man mënuñu ko Touba ndax ñun ñi kenn ku ci nekk boo màggale woon Touba ñaare dalal aw gan ngay man waaye jàng benn jukki isib doo ko man te fii kenn ku ci nekk yëkkati nga sa alal joxe di jàng alxuraan ñiy jàng xasaayit ñi yor seen kurus wax dëgg yàlla loolu lu neex yàlla neex yonent bi neex sëñ Touba la te buñ duggee ci biir waxtaan wi ba sori danañ xam ne lu ko jar la jataay bi ana kan moo ko moom jataay bi Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke moo ko moom ñoo ngi ñaan mu yàgg fi loolu te wér di ñaan it jëwriñam Cheikh Mouhamadou Muntaxa Bachiru yàgg fi loolu te wér ak mbooleem ñi koy jàppale ba ci Serigne Cheikh Bachiru Mbàkke moom Cheikh Abdoul Khadir Mbàkke yan bi nga xam ne yan nañ ko muy yan bu diis waaye sunu borom tabaaraka wa taala bu la yenee moom moo koy téeñal te liggéey sëñ Touba moom da lay tiim rek kon ñoo ngi ñaan liggéey bi mu gën koo jekku mu mel ne war na noo santaat yàlla bu baax a baax te dafa am wax ju sëriñ bi wax te jenn wax ji rek la ñuy wax ji sëriñ bi wax dafa wax ne bis bii bu ñëwee tee koo xam ne sama mbég la ko dale ci ginaar ba ci gëléem ak lépp loo man ci lu dagar rek na nga ko def ngir doomu aadama yi jariñoo ko yàlla gis ko yonent bi gis ko ñu bég xam ne man sant naa ndax sant du ne mooy alhamdulillah waaye jëf la kon nag sëñ bi dañoo jëfloo ci bis bii sëriñ bi mu nu jëfloo ci bis bii bis la boo xam ne du màggat bis la boo xam ne deesu ko miin bis la boo xam ne bu naqaree wëtal mbubb bis bi bu doon jëmma kenn ku munta wëtal mbubb ndax loo xayma rek am na ku la raw fuuf ndax xam ngeen ne mos bu jëmm demee Touba jënd ñeenti téeméeri gëléem wala mu jënd ñeenti téeméeri nag te lépp da koy joxe ngir jëmmi yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba am koo xam ne day dem ba ca daral ga jënd fa ñeenti téeméeri gëléem wala mu jënd ñeenti téeméeri nag daane man dafa yàlla dafa dogal dëkkuma biir Touba waaye fas naa yéene joxe ndawal ku mu gis nga yor sa xaftaan mu ne la jëlal loolu lu rëy la Sëriñ Touba nag lii ñuy yéem dafa mel ne jëmm joo xam ne dafa toogoon rek toog ci suuf ba mel ne tànk yi xaw a bul mu fëgg ko
am lu ca ruusee kon xam ngeen ne la ca ruusee moom bokkut ak jëmm ja li ñuy yéem gisagun dara te it yàlla nañ gudd fan te tal ko ak sunu njaboot waaye ku gudd fan da nga àgg ci dar sa gimiñ ku gudd fan da nga dar sa gimiñ danañ toll foo xam ne coono yi ñuy toggoo ñeneen ay ñëw dinu fay bëgg koo toggoo ngir bokk gin bokk ci sëñ Tuubaa te loolu desutul mi ngi tuuti ci kanam bis bii nag li tax ma ne du bis buy màgget bis la boo xam ne day yokku suñ ci bëggee waxtaan dañuy indi cosaanul bis bi lan moo waral 18 safar Serigne Touba ne sant leen ma ci yàlla bi mu daataa sant la ñuy xool li mu jéggi maanaam étape yi mu jéggi ndax koo xam ne lu mu gàtt teg nañ la ñaari téeméeri nattu ak juróom-ñett fukk ak juróom-benn yoo xam ne benn bu ci nekk Serigne bi wax na ne buñ ko tegoon askanu lëm ñu deewandoo ci wenn saa nee na yëpp ñu teg ma ko ba mu jeex tàkk. ba mu jeexee tàkk ñu ne ma Ahmadou kenn duuta la tegati dara léegi nin doon yokki nattu yi noonu la ñuy yokki sa xéewal ba àjjana dañ koy yokk fi ne lu ne mënees na koo lijjanti ba mu des delloo ginnaaw yoonu Serigne Touba noppi naa dellu ginnaaw yàlla moo signé jox yonent bi dóor cëb kaaseem ñu teg ko ca malawul ahla képp ku munta yéeg ba ca malawul ahla fekk fa dosi ban bind Ahmadou Mbàkke yu munoo delloo ginnaaw yoonu murit day dox jëm ca kanam gis ngeen sët yi ñoo ëpp doole bàyyi fi nekkoon te loolu Cheikh Abdoul Khadir moo ko waxoon Cheikh Abdoul Khadir nee na dafa toog moom yàgg mu ne bu ñu demee ba sët yi des fi bu njëggal amut lu bari dina yàqu ñu ne ko Mbàkke luy yàq lu koy waral mu ne kay doole ji day bari ndax kenn ku ci nekk Serigne Touba ku ne xam ne li mu fi bàyyi woon jógu fi tàbbal na ko ci loxoy doom yi ku ne xam ne sëñ bi séddoon na leen ñu boole ko cërub sëñ Touba bi waaye sët yi dañ leen a sédd xam nga ne ñetti cër bokkut ak benn cër bokkut ak ñaari cër nee na doole ji mooy bari doole ji te ak Cheikh Sidil Muxtaar ñun ñëpp ci jotaay bi bala may xuus ci waxtaan wi kenn ku ci nekk sa buumi xol bëgguma nag maanaam sunu borom dégluwul aw làmmiñ ab xol rek lay déglu kenn ku ne fasal sa xol ne ak Cheikh Sidil Muxtaar yàlla na fi yàgg te wér sëñ Muntaxa sëñ Basiru dafa wax ne bépp murit bu ci góorgóorlu di ko wax moom la sëñ Saliou waxoon moom moo koy ok mooy da nga fi yàgg te da nga fi wér te da nga am xéewal te da nga mucc te koo gis nag yàgg fi ak wér ak am xéewal ak mucc la bëgg ndaga mënuñu koo ñàkk nag te ñu def ko ci baat bu gaaw boo xam ne doo ci tarantew saar na ñëpp fas ci suñ buumi xool ne a Cheikh Sidil Muxtaar yàlla na fi yàgg te wér bis bi ana lu ko waral Serigne Touba Mbakke mi nu yaakaar bi yàlla dogalee sunu borom tànnal ko ndax sëñ mag bi dafa wax ne bu leen ne ma amoo ay bokk ndax ku amut bokk baaxut waaye nag samay bokk moo ma ta xool nee na bi ma nee jëyi sunu borom yabal ma war fas yéene liggéey si fii liggéey boobu nee na damaa xool mboolem pàkki adduna bi di xool askan yi moom bu ko neexoon mënoon naa dem ba ca fa Seydina Muhammadu Rasulullaay ganee addina ak maami yonent bi mu bokk ak moom maam waaye defu ko dafa bàyyi foofa ñuy wax mu bàyyi ko fa romb ko ba ñëw Afrique mu tànn Sénégal waaye nee na bi mu ne ko jëy tiim ko xool ko nee na ñëpp baax waaye wu ci ne askan wu ci ne am na lu ñu ca war a dindi war caa defaat te nee na moom du dugg ci askan woo xam ne da ngay dindi ak a defaraat wu weex tal woo xam ne mosuñoo lekk riba mosuñoo mooy yàlla foofu lay feeñe nee na mu xool ko askanu bu soobee ak Mbakke diggante boobu mu xool ñaari mu mel ne ku bëgg a taal buumi courant plus ak moyen ndax xam nga ne ñaari moyen day néew doole du tàkk ñaari plus boo ko boolee danaan tëf mu daal di xool gis fii plus gis fii moyen muy Mbakke ak mbusoobe mu feeñ fi bi mu fiy feeñ itam mu tànnal boppam wayjur wu tedd woo xam ne kenn duutu ko présenté sëñ Isaaxa moom sëñ Basiru dafa wax ne soxna jaara mooy kin munta ñaanal nee na ku naqaree ñaanal mooy soxna jaara ñu ne ko lu tax mu ne soxna jaara nit boo koy ñaanal da nga koy ñaanal lu mu amagut te nee na lu ëpp sëñ Tuubaa kenn na ko ñëwute ñaan yàlla ndax yàlla du ko def lu ëpp sëñ Tuubaa te nee na koo ñaanal boo ko ñaanalee lu ko gën a néew da nga koo delloo ginnaaw mu ne soxna jaara ku naqaree ñaanal la ndax yàlla na nga am nangam la ñuy wax léegi yàlla na nga am lu ëpp sëñ Tuubaa kenn du ko wax ndax si loolu moom sunu borom du ko def mi ngi mel ne nga ne nit ki yàlla na la sunu borom def Seydina Muhammadu Rasulullaah sunu borom moo ne lu ne mën naa ko waaye loolu moom faat na daa am lu faat sëñ bu mag bi moo nettali boppam nee na ma ñëw feeñ ci askanu Mbakke bi ma feeñee ci askanu Mbakke soxna Mariama Bousso Poroxaan laa gis ak leeram mu tàmbali ci suuf ba ca kaw
benn takk-takk wala tim-tim nekku ca. nee na ma xool Maam Mor Anta Sali benn takk-takk ci suuf ba ca kaw tiimu ko. nee na ma dugg ci seen biir nëbbutu feeñ waaye ku ne xam ne sëriñ bu mag bi bu fekkee ne dafa wax ne dafa bindal boppam ne ki bind mbind mii na ngeen xam ne dëkk na ak yàlla te duutu ko sori waaye lu njëkk muy dëkk ak yàlla aadama mu njëkk ma waxul mu mujj bi de waaye mu njëkk ma ban koy tël ban ba maa ko doon lijjanti di taqale di ko boole ak ndox te nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne kenn ku munta ñàkk keroog bi muy gane addina waxul moom bi muy gane addina waaye lu njëkk la nee na moo njëkk a ñëw xool nu muy ñëwee nee na bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam war naa feeñ ca Màkka te xoolal boobu nga xam ne boobu ak léegi junni at ak nangam war a dox diggante ak sëñ bi nee na bis bi yonent bi di gane addina sunu borom woo na ma li ñuy wax invité la ma def nee na mu ñëw mu ne ma dafa am koo xam ne moom mooy xëyru xalqilaa yi day war a feeñ tey jii ca Makkatul Mukarrama lay feeñ ci baladul Hijaas foofa day dana dem ba ñëpp fay dem ci barkeem ak darajaam kooku nag laa bëgg muy gan goo xam ne yow yaa ko njëkk a jox loxo yaa ko njëkk a dalal sëñ bu mag bi nee na maa dalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo ko bind wax ko nee na bis bi nga xam ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gane addina waadul karimi ataani yawma mawlidihi wa innahu xayru muxtaarin wa jax-jaay nee na bis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane addina sunu borom woona ma ne ma wa innahu xayru muxtaarin wa jax-jaay nee na kii ku yàlla ku ma bind rek moo ci gën ku ma tànn rek moo ci gën moo tim ñëpp te kenn du ko tim mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon sëriñ bu mag bi dafa réerantal rek ñëw fii ñu naan soxna Jaara Buso mooy way juram Maam Mor Anta Sali mooy way juram waaye moom teel naa wax boppam waaye ba tey damay ñëw ci étape yoo xam ne suñ ko toppee su ma noppee dama naan la ndax sëñ bi cant gi mu digle war na wala déet yaa may tontul sa bopp ne ma lu war la sëriñ bi nee na ama charan ama charan 1270 la gane addina ca Mbàkke Bawol ñu naan ko xuru Mbàkke ba mu ganee addina Mbàkke Bawol ba mu amee juróomi at la bàyyi tëdd cib lal te loola mooy étape bi mujj bi li muy yéeme moo mujj soxna Mariama Bousso Porokhane nettali na boppam sëriñ bi nettalil ko boppam nee na wax na ba tàyyi ne soxna Mariama Bousso day mus sa fekke am ndaje mu ni tàccu ak a tëgg waaye lu mu dox ak bokk am na jataay yoo xam ne su ma xamee ne waruma faa dem nee na booba wax ak nit ñii ci sayr defaguma ko waaye moom damay wax ak moom dama naan ko soxna si bàyyi ma fii ba dem ba ñëw te moo ne fi mu koy bàyyiloo ci ron garab lay doon wala ronu ngeer boo xam ne dara du fa ne soxna Mariama Bousso boo ma dee laaj kan moo gëm yàlla mooy kooku koo teg sa ginnaaw li ñuy wax fer defal ko mu wax ak yow ne la bàyyi ma fii nga nang ko faa bàyyi te boo demee doo nëbb maanaam secret bi doo ko feeñal maanaam yaar soxna Jaara boole na ko mooy nëbb secret ak doyloo yàlla bu doyloowul woon yàlla koo teg sa ginnaaw mu toll foofu ci étape boobu bu ne laa bàyyi ma fii doo ko fa bàyyi soo amul secret boo eggee da nga koy nettali ndax dañ ne soxna Jaara li tax ñëpp war koo sant liggéeyal ko mooy su amul woon secret day jëptante sëñ bi bu ko jëptantee sëñ bi ci boppam day teel a siiw su boobaa dootu bëgg dara ci àddina day daal dem te bu demoon tey jii ñëpp ay tàbbi sawara ndax sëñ wax na ko sëñ bi ci boppam wax ne étape boobu bi ma ci tollee soxna Mariama Bousso Porokhane wax na ne daana gis sëñ bi ci boppam di wàccal boppam ci lal bi jublu penku ci ku ñuy teg ci ginnaaw jublu penku ba fajar mu doog a nangoo foru bët ndeke ne booba góor yàlla yi loolee ñuy def nga xam ne bu newee ba leen di takkal garaat moom sëñ bu mag bi ci tàmbaleem la ko tàmbalee mooy bañ a nelaw guddi te du nangoo jublu fudul penku te booba da nga naan waaw kii lu ko xamal penku sëñ Tuubaa ku yàgg yéeme la fi ne boo gisee li nu tardeel mooy teg gin koy teg nit waaye bu ñu ko tegul woon nit rek la Cheikh Abdoul Ahad waxoon kon ba nga ni romb nañ fii ndax Cheikh Abdoul Ahad nee na Sëriñ Tuubaa na ngeen xam ne ku ko teg nit doo ci jariñu ku topp sëñ Tuubaa nangoo doon nit doo ci jariñu boo déggee ñu am murid yi ay dof lan mooy na nga daanu ay leer ci sëriñ bi yóbbu la ci étape boo xam ne awliyaaw yi wàllu yi ci boppam fan yam yow fa ngay tàmbalee sëriñ bi nee na
bi ma tollee ci étape boobu soxna Mariama Bousso bàyyi ma xel lool te yëmu ca soxna jaara mas na koo teg ci ginnaawam moom soxna jaara dem ci teen bi goj bi dagg bi goj bi daggee sëñ bi moo dugal boppam ci biir génn te ku ne xam ne nag teen booy dugg ci biir da ngaa war a jaar ci ak buum waaye jër ci buum te génnaat na sofe la goj bi gis na ne soxna seetam mi ngi ñaqatoo xépp néew na doole ci jukki ci saasa soxna jaara nee na sëñ bi dafa daal di def nii jëmm ji rek daal di toll dayoo boo xam ne nee na ka nga jàpp ne moo ëpp kàttan ci addina bi nee na kooku jamono yooyu boobu sëñ bi ko ëpp kàttan nee na dënn bi dafa ubbiku mu toll noo xam ne nee na mosu koo gis ci ku ñuy tagg naan góor la nee na foofu moo jukkil boppam génnee ndox mi tollaat ni mu war a tollaat mu delloo ko ci ginnaaw gi sëñ bi ku la raw dalaa gën a mën a nëbb secret soxna jaara Bousso li ñu koy taggee nan wëlbatiku ci nëbb secret ak doyloo yàlla teg ma fii ci gott nga teg ko fa dem ak Sénégal bu njëkk àll bi ni mu la nëbee te du sikki sàkka su ñëwee dafay fekkaat sëriñ ba ab gunóor du ko laal jaan du ko laal ndegment du ko laal dara du ko laal ndax booba lépp ko xam sëñ bi dafa dana tëll rek lépp xam ko luy wax ak lu waxut sëriñ bi eggoon na ci ba mu nekkee tout tànk loolu ñuy wax déggu sawat su ko sëñ bi tefesoo day sëq lépp nooy nepp ba sëñ bi romb ko mu doog a doon déggu sawat sëriñ bi damay wax ne ñun li nu téye mooy li nu tuddee sëñ bi te sëñ bi du ko sëñ bi loolee ba mu jógee la ko joxoon Cheikh Ibrahima Fall la ko joxoon sëñ Darou Assane Ndiaye la ko joxoon keneen ak keneen jox leen ko nga xam ne daa mel ne kaala gu mu yoroon rek jël geneen kaala sànni leen ko ñu barkeeloo ko romb na ko bu yàgg waaye bu nu xoolee sëriñ bi lan moo tax mu ne dana sant sëriñ Touba bi mu feeñee ba am juróomi at day def suy dox day jekki-jekki doxin woo xam ne day téen ci kaw ba mu yàgg mu mel ne kuy wër dara te gisu ko loolu bu ko tout tànk defee dañ naan daa wéradi waaye bokki busóoba yi li tax mu nangu caa feeñ xam ne ne ñoom mandi nañ ci diine islam mandi nañ ci xam-xam danañ xam nu ñuy seete ku wéradi ak ku ànd akum xelam ñu ne léegi nii muy def nañ ko jéem a jàngal alxuraan suñ ko jàngalee alxuraan rek mu xam ci wenn araf nan xam ne ci góor yàlla yi la liñ ko yan moo diis muy doxe nii su ci xamul dara nag ñu xam ne nag ci ñu manque xel la ñu daal koy tàmbali jàngal alxuraanu karim ci juróomi atam moom Serigne Touba bi tàmbalee ci juróomi at yi bi ñu dugg ci juróom-ñaari at mu tari alxuraanu karim tari ko ndax li gën a yéeme mooy juróom-ñaari at am na ñoo xam ne boo leen ci dalalee sax seen xel du ubbiku léegi da nga dem ba ci juróom-ñetti at te lii ma leen di wax man lu ma leer la kër sëñ Mbàkke Jóob Kalsaan gi ma cosaanoo ñu ci bari bala ñu laa nangoo dalal danañ bàyyi ba nga am juróom-ñetti at ndax dañuy wax ne léeg-léeg boo ko teelee dalal dëgg-dëgg mën na koo ragal ba yëf yi du ko attan te xoolal sëriñ bi mu amee juróom-ñaari at la wattu alxuraanul karim daal di tàmbali bind ñu toog tuuti mu tàmbali di jàng ci way juróom Mamor Anta Sali di ko jàngal ba mu yàgg du na ko bàyyi maa la jiitu ci xam-xam waaye Mamor Anta Sali mujj bu attee ab atte sëñ bi dégg ko sëñ bi da koy jubbanti waaye du ko wax da koy bind teg ko ci lalam loolu Mamor Anta Sali bu ko xoolee bu ne bu leen woo ana ku bàyyi aw kay ci sama lal bi mu ne ko man a waaye maa ngi jégalu mu ne ko déet amul jégalu loolu ñun nangu nan li yàlla def yow fii leen la jure waaye xam na ne bokkoo ci ñun ndax li lay xamal du lii ndax téere bu man fii borom xam-xam bu ne ñëw na fi ma daan la li ñuy wax ci jamono yi naan 4 appuis Mamor Anta Sali da ko daa def borom xam-xam mu ne ko yow nag bi nga ñëwee yow li ngay def moom mooy lii moom du xam-xam bii yow da ngaa boole xam-xamu dirasa ak xam-xamu laduni yi Mamor Anta Sali nangul ko mujj Mamor Anta Sali da koo woo moom sëriñ bi ne ko wayjur faaw mu jàpp ne mooy sa wayjur te liggéeyloo naa la ba tàyyi liggéey boobu laa bëgg bis naka tey bala ngaa jóge fii nga jéggal ma ko nga jéggal ma ko ba ma yëg ne jéggal nga ma ko ndax soo ma ko jéggalu du ma jéggi siraat mu ne ko jéggal naa la ko Mamor Anta Sali toog tuuti sëriñ bi ci boppam téere yi muy taalif Mamor Anta Sali moom lay jël di ko jàngal ay dongam ndax nee na téere sëñ bi moo gën a neex a dégg ci fiq ak tasawuf di ko jàngale ba mu yàgg beneen étape juddu Mamor Anta Sali woo ko bis ne ko sëriñ bi Ahmadou mu ne ko Mbakke
mu ne ko damaa yëg ne sama dëgmal naa barsaq te foofee day sa ndimbal rek laa fa soxla lu yéeme am na foofu. sëñ bi dana ko li ngay doon sama wayjur li nga may jéggalu li nga ma doon teg foofee ngir ma dimbali la fa faaw da nga may jox sa bopp. mu ne ko nu ma koy defee mooy mu ne ko da ngay jébbalu ci man loolu kenn musu koo dégg mooy ilaya xaadallahu maa lam yukuni wala yakunu abadan li mumkini damay wax ne boo bëggee dégg sëñ Tuubaa ilaya xaadallahu maa lam yukuni wala yakunu abadan li mumkini bul jël baatin bi jël sayr si li nga mën a gis rek li sëñ bi doon def mooy ilaya xaadallahu maa lam yukuni mooy yàlla defal na ma loo xam ne musu koo defal kenn ki la jur dem ba jéggalu la lim la doon deflu ki la jur dem ba dëgmal barsàq ne la damaa ahmadu damaa bëgg nga jéggal ma damaa bëgg it nga jiitu ma barsàq nga ne ko da nga may jox sa bopp mu laaj la melakaan wi nga ne ko da ngay jébbalu Maam Mor Anta Sali jébbalu ci Serigne Touba mu ne ko foofee nga jëm danaa la fa jiitu ndax ku fa sañ la te jot naa ko sama borom te boobu sëñ bi demagul ci géej gi sañcagul Touba sañcagul Darou Salaam sañcagul benn dëkk sëñ bi toujours ñun fi ñuy juume mooy dañuy jàpp ne bi mu demee ci géej gi ba ñëw rek la mat li mu doon déedéet Serigne Touba nee na donga yi képp a taxoon ma dem ci géej gi bu dul woon loolu askanu Mbàkke bu soobee doy ñu ma am ramm te du ma sama deret sunu borom da koo araamal sawara ku aju ci man doo tàbbi Mbàkke loo mën a wax ci moom ak lu mu doon ak lu mu garaaw du tàbbi sawara ndax mënu ko sunu borom a ko nëmmut. Maam Mor Anta Sali sëriñ bi toog di ko xool ba xam ne bis bii lay wàcc ab liggéey sëriñ Tuubaa li tax kenn mënu koo fay fa la njëkk a wane ne danaa ramm ku nekk barsàq toog fii Maam Mor Anta Sali sëriñ bi dafa toog ba mu yàgg sëriñ bi xam ne tey jii la Maam Mor Anta Sali di dem barsàq sëriñ bi ñëw toog yor kaamil bu mu bindal boppam tàmbali ubbi ko jàng faatihatul kitaab bi mu egsee naasi la wax malakul mawti ne ko mën ngaa jël ruugi booleel ma ko kaamil bi yóbbul ma ko barsàq kooku mooy sëriñ Touba te booba sëncagul Darou Salaam sëncagul Touba demagul Mbàkke Kajoor da nga xam ne fa la Cheikh Ibrahima Fall ak murit yu njëkk ya di jébbaloo léegi nag Maam Mor Anta Sali làqu na te lu jiitu Maam Mor Anta Sali di làqu sëriñ soxna Jaara Buso jiitu ji na àjjana sëriñ bi nag daa di nekk Mbàkke Bawol ba mu fa nekkee ñu bëgg koo booleeg Lat Joor pour mu nekk ak xaadeem mu ne leen araam na may xaadim kenn man yàlla rek ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw léegi man maa ngi laaj Serigne Touba bu fekkoon ne rëyul bët bëgguñoo yóbbu àjjana day yam ca Lat Joor ñun ñii day ñu néew ñoo xam barabu Lat Joor waa ju baax la de ndax doon na bañ te yàlla tax ndax Sëñ Seex Mbàkke bi ñu bëggee xajamal buur yooyu dafa wax ne seen ngor ga bu dul islaam it seen ngor ga wecc na diine ndax koo bokkalul cosaan bokkook moom ab der mu ñëw bëgg a toog ci sa kaw soo bañee di renteeg moom loolu islaam nangu na ko waaye nag su doon atteel Lat Joor bu kër Lat Joor tasee mbiram taxaw sëñ bu mag bi ne leen araam na may doon xaadib Lat Joor ñu ne kii moom bëggut a yor kër ndax Lat Joor ni mu jekkoo ni mu yorem koom ni mu amee baat ni mu amee sécurité mu bàyyi leen ak moom rek ñu toog tuuti sëriñ bu mag bi nekk Mbàkke Bawal bokk yi xatal ko xam ngeen ne jóg rek say bokk teel laa xam kenn ko deful yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay bokkam ñoo ko génne woon Màkka sëriñ bi itam faaw ñu génnee ko ndax daa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee ci étape boobu ba bokk yi xatal ko ci Mbàkke Bawal la sëñ bi daal di jóg nag dem Mbàkke Kajoor ba mu nekkee Mbàkke Kajoor ànd faak sëñ Daam Abdourahmane Lo ànd faak sëñ Daaru Asan Njaay ànd faak sëñ Adama Guèye ànd faak kilifa yu bari ñooñu di ay donga yoo xam ne ay sëñ daara lan fa la ko Cheikh Ibrahima Fall fekk ba mu ko fa fekkee moo lijjanti yëf yi ndax li ñuy yàgg ak sëñ bi xamuñu ne woon sëñ bi da nga ko jox sa bopp Cheikh Ibrahima Fall su xëyee li muy wax sëñ bi mooy bu bëggee bindal Cheikh Ibrahima Fall mu ne ko sëñ bi wax nu li la yàlla wax ci ñun ñu def ko sëñ bi li la yàlla wax bokkut ak lii man faa la xamee bokkut ak fii lan la doon wax dégg naa ko ba mu ko waxee ñetti fan nag sëñ bi xam ne feeñ na mu ne Ibra Fall kat li mu doon wax bay bu ngeen jege si ma leeral leen ko bis ne ka tey sunu borom wax ne ma ne Ahmadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma ku la yaakaar dalay jox boppam ma tàbbal ko àjjana waaye nag dootoo doon ab sëñ daara dootoo doon kuy bind di sa kenn waaye da ngay liggéeyloo nit ba gërëm ko ku la jox boppam itam du xam kañ la yeewi ko waaye waxtu woo ko yewee rek aajoom faju foofu la Cheikh Ibrahima Fall
daa di sukk jébbalu sëñ Adama Guèye njëkk a joxe boppam sëñ Daam Abdourahmane Lo wax na ne li muy mag sëñ Adama Guèye da ko daa wax ne ko yaay suñu magum taalibe ndax ku la njëkk a jox sa bopp Serigne Touba rek mooy sa magum taalibe fi ne magum taalibe ñun dañ ko jàppe ne da ngay mel ne sëñ daam fay mais rek sa bopp weex déedéet soo ko njëkkee jébbalu yaay magum taalibeem bu la njëkkee jébbalu mooy sa magum taalibe ki la jëkk ci sëñ mooy sa magum taalibe ñu tàmbali wormaalante sëñ ba nekk fa ba mu yàgg nag mu xam ne nag am na li mu bëggoon ndax bi Cheikh Rayo Fall ñëwee joxe boppam